boy yow laay waxal tey amul wax ju bëri amul yaakalaate tey day jël ak dem sa waay jarul sa wax bi di bëri suba dañu war a fayeeku en tout cas bu leen fa nekk di weranteeg affaire yooyu nañ dem rek dóor li ñuy dóor dem suñu yoon saa yow nag yaa gën a dof bu ñu demee na nga nekk kii xanaa yow da ngaa dof ko waa boy da nga xam ne tey dañoo war a dóor te war ñu gis nekkal nit de wax naa ne ko nag amul yaakalaate foofu Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. waaw boy yaa ngi gis bët bi yow bët booy lii du bët de waaw lii di bët nga naan lii bët la de boy lii niroo naag bët de lii du bët de yow dof nga trop lii yaa gën a dof lii du bët waaye boy lii ana beneen bët bi boy lii bët la waaye lii bët la boy gisoo lii du bët boy gisoo ñu xoole xaar am na koy romb grand gannaaw kaa attañu grand ñun dañu ñëw fii pour sàcc ñu gis fii nii affaire bi sa waay ma ne ko lii bët la nee na lii du bët lii bët la wala lii du bët de non caméra luy loolu gaan li caméra surveillance la lii loolu yéen a may tey la gaan lii loolu gannaaw ni bu leen jàppee man dañ may jàppale lii loolu non lii loolu kon lii du bët lii du bët lii caméra la comme lii du bët gannaaw waaye gaan may ma sama jàmm waay Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. def ni yow yow da nga def wala lan moo la dal ah xanaa yow laa waxal sama grand lan la ba waaye kii ma fekk ko muy siif kii nii siif waaw mais kii dafa def wala lan la waaye kii kay xaw ma dafa dof xaw ma lu ko dal yow grand yow ëppal nga de yow kan moo la intervenir loo kii jékkoon naa ba pare waaye